jërëjëf ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp ngeen ku ci nekk turam ak santam di rafetlu dal bi ngeen ñu dalal fii. waaw jërëjëf xam nga affaire REVA moom problème mu projet agricole la woon xam nga REVA état bi moo ko taxawaloon état du Sénégal retour vers la terre xam nga kooku nag ñun dañ ci war a bokkoon ci ñi war a gën a bénéficier parce que dès le départ lañ amoon chance ñu defal ñu benn ferme 10 hectares mooy booy génn tay bi jëm Thiamène 10 hectares yooyu nag bi mu demee au bout d'un an REVA ci boppam ñoo constaté ne fii dëkku mbay la ca suuf si nangu na ca acteurs yi fi nekk aussi mën nañu liggéey ci saa si ñu proposé nañu léegi dañu ñuy defal domaine agricole partagé boobu au départ mu léegi mooy DAP yi mais au départ DAP lañ daan wax domaine agricole partagé léegi bi ñu ñëwee nag donc on a fait la proposition ñu dajale village yooyu yëpp ñu def ko manifestation il s'est trouvé que waa Taïba ñoo njëkk a joxe donc possibilité ñu am 100 hectares yooyu ñu def concertation ci ñoom seen biir ànd ak le représentant de REVA ànd ak représentant SDDR bi ñu dem ci àll bi baykat yëpp ku ci nekk ne d'accord na ñu def benn PV ñu defar benn PV ba délimiter les 100 hectares conseil rural ba la woon boobu daal di def délibération def ko au nom de REVA parce que aussi un investissement bon xam ne mi ngi ça doit porter sur presque 600 millions il faut que la terre là soit sécurisée ñu jël terre bi def ko au nom de REVA mais dans le principe d'exploitation ni mu tëddee woon il s'était fait en sorte que dañ naan la 72% parce que ñoom dañu waroon a réaliser 5 forages ci biir defar réseau d'adduction d'eau yi def ko ay blocs de 5 hectares 5 hectares maintenant 70% yi moo waroon dem pour les autochtones maanaam ñi moomoon tool yi di ko exploiter les 30% c'est destiné à l'investissement maanaam aux investissements potentiels ñu xam ne ils sont en mesure mën nañoo apporter li ñuy wax donc création de valeur ajoutée autour des produits agricoles loolu nag malheureusement benn kii mal intentionné moo ñëw yàq xelu donc baykat yi ki nga xam ne borom tool yi nga xam ne au départ ils étaient convaincus de la pertinence du projet ñëw jaxas seen xel parce que c'était à la veille des élections 2014 ils ont vu que peut-être que le projet là une fois réalisé peut-être que seen ambition yëpp dana taxaw donc mu fexe ba xëpp ci suuf projet boobu daanu malheureusement nag c'est une chose à déplorer et le malheur nag li ma ci am mooy des gens yoo xam ne ñu ngi taxaw ne ils veulent contribuer au développement donc de leur localité ci seen gox bëgg nañu seen gox avancé ñu naxasaayal projet bu ñu mel kooku mënatuma gëm ne mën na ñooñu taxaw nañ pour mën nañoo def dara ci gox bi lu leen jëmale kanam moo tax affaire boobu du ma di bëgg sax di ko évoquer tellement que ça me fait mal. xam nga loolu wax bu taxawul la parce que bi ñuy proposé DAP boobu dafa fekkoon ferme bi dox tellement que pratiquement ñoom ils ont dit que ils vont faire un palier supérieur donc ñu dem créer DAP parce que effectivement 40 personnes ñoo ciy liggéey waaye nag il faut que nga xool aussi Taïba nii activités yi boo comparé ci jamono jooju ak tey jii dafay am différence parce que tey jii activité économique bi dafa am doole ci Taïba surtout autour donc de la commercialisation de l'arachide c'est-à-dire que agent ba nekkoon foofu parmi les 40 aujourd'hui ya fa nekkoon kenn koo fu gis mu nekkoon fa tey jii il préfère dugg ci activité gerte gi parce que li mu mën a gagner dans une journée wala dans une semaine moo ëpp pratiquement li mu gagner donc au bout de l'exploitation annuelle moo tax ñoom ñëpp dañu bay surtout góor ñi jigéen ñi ñoo fa des mais boo demee ba léegi tool ba da ngay xam ne mi ngi dox parce que nag yi ñu nga fa benn ñaareel ba exploitation forestière bi maanaam kii fruitière bi garab yi léegi ñu ngi màgg tant si bien que tool ba mu ngay continuer di dox loolu daal fu ci wàllu loolu lañ ci mën a wax mais duul sax pratiquement c'est parce que dañu kii bi dafa doxatul mais peut-être que ña fa newoon ils ont trouvé mieux pour en tout cas par rapport à leur revenu parce que toog ci semaine bi nga gagné 500 000 ak toog donc au cours de l'année donc ngay gagné ay 50 000 80 000 par mois bokkul loolu rek mooy différence bi mais projet moom mu ngay dox.